li ñu indi tey it mooy indi nañu juróom-ñaar fukki bool yi ceeb boole nañ ko ñaar fukki bool yi yaasa indaale nañu it ci ndox kanet juróom fukk ak juróom benn boisson bu ndaw bi it indi nañ ci lu mat juróom benn fukk ci ay kees indaale nañu it ci wàllu ndox mbuus yi ñaari mbuus yi yoo xam ne am nañu ay 30 ndax ñi nga xam ne ñoom dañu ànd ci liggéey bi ak ñi ñuy fekk ci kër gi ñu mën a naan ci loolu it boole nañu ko bu ñu xëyee tey njàngum suba mi jàng nañu ci alxuraan juróom-ñeent fukki kaamil ak juróom-ñaar Jazbul Xulóob jàng nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar may bu naafihu jàng nañ ci ñaari téeméer ak fanweer ak juróom Muxaddamaatu Lamda jàng nañ ci téeméer ak fukk ak juróom benn Sindi di jàng nañ ci ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett Tuhfatul Mutarallihiina jàng nañ ci juróom benn fukk ak juróom ñett Taxmiis jàng nañ ci fukk ak ñeent Matlabu Sifaay jàng nañ ci fanweer ak ñett Jawatullaaha jàng nañ ci ñaar fukk ak juróom ñett Bisri jàng nañ ci ñaari téeméer jàng nañ ci 253 ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett Wakaana Aqan jàng nañ ci téeméer ak fukk ak juróom Nooru Daarayni jàng nañ ci juróom benn Xidma jàng nañ ci fukk ak juróom ñeent Maraaxib jàng nañ ci ñaar fukk ak juróom ñeent Uxra jàng nañ ci téeméer ak fukk ak juróom Salaatu ala nabi jàng nañ ci 13.310 13.310 fukki junni ak ñetti téeméer ak fukk jàng nañ ko ci salaatu ala nabi yoo xam ne ku ne da nga yor sukuru sell di ko jàng lii la ñuy def ci xëy mi ñu indi nag cantoog sëriñ Moustapha ñu bàyyi sëriñ Cheikh Sakho mi mu jottali la ko bisimilah. sëñ bi ñoo ngi siyaar bu baax di jottali ay cant rek yu jóge ci sëriñ bi aw ci sëñ Baara Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi ahlu tarbiya ak mboolem donga yi seenu cant yi liñ ciy jiital mooy di la ñaanal liggéeyub sëñ Modou Moustapha bii nga àggale ko kawe njort. amiin amiin. yàlla defal la fandu gudd. amiin bu ànd ko wér. amiin li ciy sa yéene lépp nga àggale ko. amiin yàlla tëlewu dara lépp a ngi ci ay loxoom ca dees ko koy ñaan. amiin bu ñu nongalee loolu ba pare nag ñu doxale la suñ digg ak sëñ Tuubaa di la ñaanal di sàkku ci yow nga ñaanal ñu suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee di sa taalube di sa sët di sa lëggéeyaa kon di Cheikh Moustapha nga ñaanal ko mu am bëggam ndax ak bëggam mooy rek sa waar daano ak bëggam ma ngi ci sa biiru bëgg suñu bëgg ma ngi ci biiru bëggam ñaanal ahlu tarbiya yi nga xam ne ñooy jaayanteeg moom nekk ci ginnaaw fas yéene mu am ndam ndax ku mas a àgg rek ahlu tarbiya nekk ca sa ginnaaw ñoo la àggale kon nga ñaanal leen ñaanal ñu fan gudd ak xéewal gu yaatu guñ ko mën a liggéeyale amiin donc yëpp day maase nan di la sant di la ñaanal soo leen gisee ak boo leen gisut fu ñu mën a daje muy màggal gi muy feneen ñu ngi lay sant ca di la ñaanal di sàkku ci yow nga ñaanal Cheikh Moustapha bu baax jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf maa ngi leen di sant di leen gërëm. sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. xamal na gis seen taxawaay. mu ne gis na seeni taxawaay. ci ndigalal sëñ Moustapha mi leen yebal. ak ci ndigalal sëriñ Moustapha Mohamed mi leen yebal. digal jëf ngeen ko jëf ji sell. mais ngeen ko jottali leen ko moom sëñ Moustapha ak sëñ Baara Lo ni ko sëñ Ahmadou Muxtaar nee na ma ngi leen di sant tey rafetlu liggéey bi bu baax a baax. di leen digal lépp def ngeen ko defee lu sell. nee na it ni ngeen ko defee lu sell la lu mu nangul leen seen jëf la. waxtu ngeen fi ñëwee li ngeen fi indi dañu ma ko woon ma gis ko. nee na bis ba ngeen ko tàmbalee ak léegi lu ngeen fi indi da ngeen toog nii mu toog ñu wan ko mu gis ko xam ko. seen teewaay ci seen teewaay. ci seen teewaay. maa ngi koy sant ci loolu gisoon lépp liggéey bépp gisoon ko. mu ne mi ngi gis nañ ko waaye mi ngi sant nag liggéey bi jëf ji rafet gi ak ni muy toll waxtu wu ne mi ngi koy gis di ko xam. jëpp xam naa moom toll xam naa moom dina. mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal. lépp Pastef la. nee na lépp Pastef la. kon nag yàlla ak sëñ bi tax ngeen di ko def. kon nag yàlla ak sëñ bi tax ngeen di ko def. yàlla leen fay
yal na leen fay ngeen ji pay. moom leen ko digal ak yéen ñi ko jëfee. mu yéen ñi nga xam ne yéen a koy liggéeyal ne ci gannaaw sëñ Moustapha yi di ko jëfal itam. yal na fay lu kawe seen jot. yal na yàlla fay leen ci barke Cheikh Moustapha lu kawe seen jot. ngeen mébét ci. ak yéen ko ci liggéey bi. yéen na wàll nañ ko ci liggéey bi ngeen koy liggéeyal. lu ngeen ci fas yàlla defal leen ko. lu ngeen ci fas ci liggéey bi na yàlla na leen ko defal. yàlla ngeen ci daje ngërëmul yàlla. mi ngi leen di gërëm di leen sant. yàlla ngeen ci daje ngërëmul yàlla. yàlla na ngeen ci daje ngërëmal yàlla. sant leen ma ko gërëm leen ko war lépp nga koy def. nee na li fu lu war ci lii yéen a ngi koy def. li war ci moom lépp. li mu ci mën lépp. ci kër gi. ci kër gi. mi ngi koy def. mi ngi koy def moom sëñ Moustapha. bu baax. mais loolu seere na ko te ngeen xam ko te wax ko. la ko ciy ñaaral. mi ko na mi ko ciy ñaanal. yàlla fay ko ci lu koy njortam. yàlla fay ko ci lu kawe njortam. waxtu mu gën koo mën. waxtu bu nekk. mu gën koo mën. mu gën koo mën. yàgg koo def. te yàgg koo def. ngeen ko jërëjëf. jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen ñëpp. ñu ngi sant leen gërëm yéen itam. yéen ñii nga xam ne yéen a ko indi itam di ci taxaw di ko liggéey mi ngi leen di sant di leen gërëm. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. kon nag sëñ Cheikh Diasaka. alhamdulilah rabbil alamin ñun ñëpp nañ ko wax. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Cheikh Moudou Moustapha. lii lépp buñ ko amee jëmam jaanu ko may. bu lu woon pastéefam ba. ak njàmbaaram nga. ak fitam waa xelam moom Cheikh Moustapha. ba mu indil nu Serigne Touba Touba kon lii duñu ko am. kon ñun ñëpp war nañoo sant waaye nu sant Cheikh Moustapha. moom mii ko fi nekkal. te mat ko sëkk. te foo ko tudd. lañuy jëme ci moom yow mii taalibeem man mii toog di wax ak moom man Matar Ndiaye loola du ma ko wax ci moom dañ koy taggin waxee day mujj nga yéemu sax ci yow. te loolu kon sagal nanu jëmal nanu. mbooleem njabootu Cheikh Moustapha gi mu jiite ñëpp a ngi koy sant moom sëñ Ahmadou Mokhtar mii. te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. ku ubbiku la ku woyof la ku bëgg lu baax la ku mën a teral doomu aadama la. yal nañu ko yàlla teralal. yal na fi yàgg te wér. Mbàkke jërëjëf. jërë ngeen jëf. jërëjëf tàllal leen te wax amin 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 jërëjëf Mbacke jërëjëf